votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. Merci beaucoup ñu ngi nuyu suñu mbokki internet yi suñu auditeurs yi ak suñu auditrices yi nekk biir réew mi ak yi nekk bitim réew muy Ngekokh TV tey jii xam ngeen ne di mercredi di ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru février atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñu nekk fii nag ci paroisse bu campement Ngekokh taxaw ak abbé muy abbé Latir Ndiaye nga xamante ni moom moo nekk ci zone bi yëpp fii ba Ngëriñ jiite diine catholique fii tey nag xam ngeen ne suñu mbokki internet yi mooy premieru carême ci suñu mbokki catholique yi loolu moo waral Ngekokh TV ak directeur général bi ak mboolem personnel bi yëpp xam ngeen ne ñu ngi ci biir département bi ak ci région de Thiès partout ngir rek di leen wan liggéey bu rafet bi nga xamante ni suñu mbokki chrétiens yi ñu ngi koy tàmbali muy ci jaamu yàlla di dugg ci weeru koor woo xamante ni abbé ñu ngi lay nuyu Ngekokh TV mi ngi lay nuyu. ci àdduna bi fay di rafetlu seen teewaay ak ñëw bi ngeen ñëw fekk si ñu ci ndorte koor gi ñu dugg tey. tey ji nag ñu nga xam ngeen ne tey la benn fan ci seen weeru koor gi ñaata jour lay doon. koor gi ñeent fukki fan ak ñeent fukki guddi lay doon di fàttaliku ki nga xam ne moom la ñuy topp muy yonent yàlla Isa Yesu Krista ñu koy tuddee nga xam ne ñeent fukki guddi ak ñeent fukki fan la woor dem wéet ak yàlla ci bërëb bu ñuy tuddee manding ñu bëri xam nañ ko li ñuy waxee désert lekkul naanul ba mu jógee foofu nag ci la tàmbali liggéeyam. ñeent fukki fan yi guddi gi lay doon ak bëccëg ci ban heure ngeen di commencé koor gi. voilà loolu moo xaw a wute nag ak diine islam ñun ci koor dafa am lu Yeesu wax dafa ne boo leen di woor bu mu ànd mukk ak ngistal du ñu ne par exemple ñooy commencé ndoo dañuy ne. boo jëlee 24 heures bëccëg lëmm guddeeg bëccëg 24 heures ku nekk mooy tànnal boppam mun a nekk ci njaboot gi père de famille bi wax ne bon léegi añ rek la ñuy def ndekki bokku ci boo yeewoo doo ndekki doo naan doo dara ba añ ya nga añ balaa ngay añati muy ëllëg donc benn lekk boo xam ne fees na sa biir benn yoon ci bëccëg bi ak ci guddi gi noonu la kooru chrétien bindoo. maanaam 24 heures yi benn yoon rek nga ciy lekk. 24 heures yi benn yoon rek nga ciy lekk bu fekkee ne ndekki la bu ma yeewu ma ndekki balaa may lekkati muy ëllëg ca ndekki ya midi du ma ci jaar ngoon. bu ma demee ba guddi par exemple fi ma waroon reere ma sonn mën naa naan ndox mais continuer. guddi bokk na ci koor doo ne dog naa après toog non. da ngay bu fekkee ne sonn nga mun nga naan pour mun a continuer ba guddi gi jeex na mais añ wala reer wala ndekki bu fees sa biir benn yoon ci bëccëg bi 24 heures yi. ok loolu it maanaam kenn ku ci nekk yaay xool yow ni mu la juboo moo xam ndekki la moo xam añ la wala reer nga commencé kenn ku ci nekk noonu la koy defee. voilà ku nekk maintenant ci benn famille comme. njoboot dafa am père de famille bi pour ñëpp ànd mu bañ a am koo xam ne day ndekki ñii di ko seetaan mu ne bon ci kër gi nañu déggoo léegi daal dogal naa ne añ rek lañ fiy togg reer ak ndekki amul ñu woor. ok am na it dafa am bis yoo xamante ne nii mën nga ko bañ a woor wala 40 jours yëpp moom. obligatoirement la ci képp kuy wor. obligatoirement mënuma ko wax c'est-à-dire ku nekk mooy xool li la sa xol may parce que ci diine catholique koor woor ni c'est pas une obligation
dugg nañ ci koor woor bokk na ci mais bu amee nit koo xam ne dafa ne non man sama effort de carême feneen laa ko bëgg a jëmale maanaam ci juboo ak nit wala bañ a te seetaan cinéma wala intensifier sama ñaan mën na ko def te du bàkkaar mais li gën a rafet li gën a baax te aussi c'est pédagogique comme benn yoon la ci at bi nga ànd woor ko moo gën a rafet mais bu fekkee ne dafa am koo xam ne man du ma woor mais il faut mu weccew ko ak leneen loo xam ne dina ko defal nit par exemple mun na ne bon man ci sama salaire li ma waroon lekk dinaa ko dindi ma xool ba néew doole parce que ci saraxe tamit dañu ne na sa sarax yàgg ci sa loxo bel di ko lakk ba nga xam kan moo ko eloo am de parce que jël nii tiba sa poos rek sànni sarax war nañ ko gën a wormaal parce que néew doole am na ñoo xam ne bon néewuñu doole peut-être tayal la wala bon bëgguñu liggéey moo waral ba da ngay ubbi sa bëtu xol nga ubbi ko bu baax nga ràññaatle nit ñi kan ak kan nekk ci jafe-jafe dëggantaan boo xoolee ci sa mbokk yi nga xool ñi la wër ñi sa dëkkandoo yi di nga ci gis koo xam ne vraiment ñëwul de joytuwul mais mi ngi xaar ndimbal donc dafa am seetlu nga ne kii moom bés bu nekk ñeent fukki fan yi du ma woor mais dinaa jël 5000 francs wala 10 000 francs jox ko. sànq nii ci bi ngay waaraate noonu ñu ngi dégg sax ci mujjantalu kàddu yu mujj yi ngay wax ci lu mel ne lieu bi bërëb bi nga xamante ni boo xoolee 2 hectares carrés la su ma juumul lépp mat na waaw mu nekk fii nag ci commune bu Campement Ngexox tey jii moom Provaz la yaa ngi ñu ngi dégg sax. quasi sax waaw presque waaw. léegi fii yaa ngi xaar ëllëg ñu def ko cathédrale. absolument parce que gis nga bërëb bi dafa jekk kaar parce que boo rombee Mbour boo xoolee mosquée bi suñu mbokk murid yi tabax mais c'est magnifique c'est-à-dire da ngay romb même loo nekkul murid da ngay bég parce que mooy Touba Darou Salam voilà dañu tabaxal yàlla kër gu tolloo ak dayom donc ça fait mal dafa mel ni bugguma woon wax sax baat kàddu bi ci kanamu nit ñi pour ñu foog ne damay xeebaate mais nga dëkk ci barak mais nga xam ne mën nga tabax kër mais nga toog rek ci barak bi xam nga boo dëkkee ci barak ba nga gis ne yàlla may na la suturaal na la am nga doom yu ko mën wala yow sax mënal ko sa bopp da ngay génn ci barak boobu tabax lu yelu maanaa ku jaar naw la man tamit damay ne bon ku gis lii dañuy ne mais ñii seen ngëm noonu la leen tollu am déet parce que mën nañu ko parce que bërëb bi du nekkul foo xam ne àll la foo xam ne nit yi dañu néew doole ku dëkk fii Ngexox tey am nga sa terrain jënd nga sa terrain yaa ngi tabax sa kër donc yàlla tamit waruñ ko bàyyi nii vraiment dafa et puis terrain bi dafa mët papier yi wóor na amul benn contentieux nekk sur la route nationale numéro 1. donc ku romb fii. man je me rappelle Joal laa dëkk. bu njëkk ba bu ma rombaan temps bi autoroute bi amuloon. bu ma rombaan fii ba xool ni sama yaram day daw. nga gis chapelle bu ndaw. béy yi nekk ci. parce que sàggan boobu tamit day mel ni yaa ngi sàggane sa ngëm parce que ngëm. mooy boo nekkee ci àdduna li nga war a jiital donc bu melee nii day mel ni noonu la sa ngëm mel noonu la sa ngëm toll donc yéene boobu daal laa bëgg a waa Ngexox yi catholique yi fii am ko te dafa yàgg parce que quand même ba may dégg quasi paroisse xam nga monseigneur dafa am ci dénomination yi dañuy ne quasi paroisse mooy mëtagul paroisse lu tax mëtagul paroisse nit ñi buñ ko déggee ñi nga xam ne ñëw man même balaa may ñëw fii dama foogoon ne lii lu ndaw la amul ay catholique ni rien alors que jëmm bi ñu am jéggi na dayo paroisse yi ñu wër fii yëpp keroog ci pèlerinage u xale yi ñaata xale la ñu yónni fale Popenguine 510 Mbour Sainte Marthe rek moo ñu ëppale te ñooñu école yi la ñu sukkandiku mais ñun amuñu benn école xale yi ñoo buubu dem pour woon la ne nit ñi fi nekk donc vraiment tant que ñu ngi seetaan
day mel ni fullaa lu ñu seen ngëm vraiment yàlla soxla na am kër goo xam ne toll na ak dayoom waxuma ñu tabax fii ngandi cathédrale yoo xam ne ay milliards lay jar mais ku nekk bu ci dugalee loo xam di nga gis fii lu taxaw bu taxawee après mun nañ fi defar benn école enseignement xale yi jógee Ngeekoox wala yëpp ñëw fi def primaire secondaire ba terminale def fi jardin d'enfants ak yëpp mais na këru yàlla bi jiitu leneen di tegu si tant que defuñu ko bu ñu jiitalee leneen kenn du fi néegu yàlla du fi génn te loolu moo war a jiitu parce que yàlla moo leen jox suuf si nañ ko tabaxal comme ça ñu koy jaamu fi kon nag suñu mbokki internet yi xam ngeen ni ñu ngi taxaw ak Abbé Latyr Ndiaye tey jii di première kooru suñu mbokki catholique yi tey jii gis nga ko mu def fi waaraate boo xamante ni presque mat na 2 heures de temps jàpp jëm 3 heures de temps te defe naa ci suba ba léegi Abbé ci suba ba léegi da ngaa doon wër ci communes yi wala. mooy dañu jommi ñun labbe yi àllarba doomu taal fii catholique yi teg doomu taal man dama ne doomu taal dafa am bayre alors que en fait nekkul li ëpp maanaa ci diine catholique. effectivement waaw doomu taal kii rek la mandarga yàlla maa ngi torox lu baal ma. nit bu buggee baalu bàkkaaram mun na jël doomu taal sotti ko xëpp ko comme ci ni ma ko waxee ci bible bi. waaw sa toroxlu mu ngoogu borom bi woon ko ne ko après ñu jël ko dugal ko ci jàngu bi pour ñi nga xam ne. ay bàkkaarkat yu mag la ñu woon au 4e siècle ñi nga xam ne dañu reyoon nit wala ñu xàccee ak yoon wi wala ñuy jàngale boo xam ne warul donc ñooñu dañ leen doon dajale bu àllarba doomu taal ñëwoon ñoom lañ doon jox doomu taal mel ni ay prisonniers après nag ber leen pendant 40 jours ba le jeudi saint ñu delloo leen ci jàngu bi ne léegi ay bàkkaar ngeen defoon yéeg léegi baalu ngeen seen bàkkaar ba mu mat sax dañ koy fay mel ni prisonnier buy fay ci kaso mais kaso boobu amul mur donc dañ leen doon yónni ci ay monastère foo xam ne ñaan ak jaamu yàlla rek pendant 40 jours ba ñu rëccu ñu delloo si avant Pâques jeudi saint bokkaat ak communauté. monastère yi mooy palais yi ñuy tabax ci àll bi ngir jaamu yàlla. voilà monastère mooy ñi nga xam ne yàlla rek la ñuy dundee par exemple boo demee Kër Moussa ñooñu la ñuy tuddee moine mooy dañu jébbalu ñooñu sax ñoo gën a jébbalu labbe yi ñun ñi nekk fii ñun ñu ngi ci àdduna bi mais ñoom dañu bàyyi lépp ñaan guddeeg bëccëg par exemple boo demee fale Sébikotane am na carmélite yi 8 heures de travail 8 heures de sommeil nelaw ak 8 heures de prière 24 heures yi jeex na léppal la ñu bàyyi ñu nga fale Sébikotane man ba ma leen gisee sax dañu kii fi ñu leen di seet visite kii seetijee visite dañ fa def comme à la prison ay baro la dañu bàyyi àdduna dañu deey àdduna ñu nga foofu même bu ñu deeyee génne àdduna foofu lañ leen di suul te bu dara amee seen famille du ñu génn ñaan 8 heures 8 heures liggéey parce que li ñuy lekk ñoo koy béy am nañu poulailler am nañu jardin te duñu lekk sax yàpp dañ ko kii non pas aramal mais genre kii la nakati yàlla dafa am ñoo xam ne dañuy def vœu ne bon pour métit lu toroxlu ascèse la ascèse maanaam day ne dañuy jaamu yàlla jaarale ko foofu ne xañ nañu seen bopp par exemple comme ñum labbe yi du ñu sëy nii pour gën a nekk ak nit ñi ñoom nag dañu ne xañ nañu seen bopp du ñu sëy te tamit lekk yàpp sax duñ ko lekk jën la ñuy lekk nen ak légumes je me rappelle bi ñu nekkee Sébikotane bu ñu reyaan seen ganaar yi ñun ñoo ko doon lekk mais ñoom dañu xañ seen bopp ne dañuy jaamu yàlla xañ seen bopp loolu métti na wala daal en tout cas médecin bi moo lay ne léegi sa yaram sa santé soxla na ko nga lekk ko mais tant que amuloo jafe-jafe ak sa santé dañuy ne bon xañ nañu seen bopp yàpp loolu la. léegi koor gi njëriñam lan lañ ci mën a am ci njëriñul koor. koor muy ci bépp diine d'abord. pour jege yàlla la parce que boo wooree ci la sa xol ak sa fit di gën a jege yàlla am doole joo xam ne mën nga xeex ak seytaane mën nga xeex ak lu bon parce que tant que defuloo ko wooruloo doole boobu doo ko am donc vraiment ci koor la yàlla di jaar pour may la doole nga xeex ak seytaane ba moom am na dégg woy bi nga dégg sànq ñu ne changez vos cœurs changez vos cœurs mooy
vraiment lu bon li nga nekkee woon ba ko muy wax muy xalaat muy jëfin xam nga sax Jésus dafa dem bene am na benn évangile mu ne njaaloo dégg ngeen ñu ne bul njaaloo mu ne man wax naa leen sax ne ku xool jigéen ba xemem ko njaaloo na ci xolam mu bëgg ku nekk am gis-gis bu set loolu dañ koy jàng moo tax bu ñuy ne nit ñi nañu sol colin bu yiw bu ñuy dem ci jàngukaay yi ci ñaanukaay yi pour bañ a bàkkaarloo ñeneen ñi la parce que bàkkaar mi ngi commencé ci xalaat ak ci xol ci xol lay juddoo léegi nag bu ñu buddee reen bu bon boobu ci suñu xol Yeesu dafa ne tamit dégg ngeen ñu ne bul rey nit bu leen yem rek ne reyuma nit mer buddi leen ko parce que lii indi rey nit mooy kañaan ak mer boo amulee kañaan ak mer ci sa xol boo merewulee kenn wala nga mer nga dindi ko doo dem ba di rey nit loolu day yombal donc vraiment xol bi bu setee eh bien dund gi rafet dund bi set donc koor day tax sa xol set. macha allah Abbé xam naa ne nag fi mu ne sonn nga ndax ci suba ba léegi yaa ngi ci njaboot yi waaye ci tolluwaayu réew mi xam nga ne fi mu toll nii réew mi fii ñu toll nga xam ne suñu diggante ak élection présidentielle yi parce que mën nga ne 1 an rek moo ci des ndax jàpp nañu datu élection yi 2024 muy le 25 février te gis nga territoire réew mi ni mu yëngoo ak àddina bi ci boppam te Sénégal gis nga fi mu toll nii ni nu yàlla mayee li ñuy wax dialogue islamo-chrétien parce que gis nga lii lépp ngay wax nii nga xamante ni man soo koy wax sama xel day dem ci aaye bi ci ni ko yàlla di wax ci alxuraan ni ko téere di jàngale mu mel ne kon di ñu séparé doo xam lan la déjà que loolu jàmm ji nag tax ni Sénégal mën nañu wax ne Sénégal territoire u àdduna bi yëpp moo ci ëpp jàmm ci façon dundinu ni diine yi nga xamante ni dañ fee daje ci àddina bi yëpp ak ethnie yi nekk biir réew mi nga xam ne kenn xàmmeewu leen ndax gis nga fi mu toll nii maag Mouhamadou Amine Bara bi directeur général Ngexox TV tey gis nga ñun ñaar ñoo ñëw di couvrir événement bi ni premier jour bi te gis nga am ci yéene nekk ak yow mën nañoo sax fanaan ak yow déjà kon loolu li muy jàngale dafa bari kon ak réew mi nii nga xamante ni noonu la xaw a yëngoo loolu kilifa yu toll na yéen bu nu daje yéen dañuy sawar ci laaj leen dëgg naka la ñuy def ba gën a réconcilier waat suñu diggante. fexe ba nga xam ne jàmm jooju moom day gën a yokk waaye dara da ci wàññeeku loolu ñu soxla ci say xalaat lool. lu am solo la laaj bi nga laaj tey Sénégal nañu sant yàlla parce que li am Sénégal amul ci benn réew dañ ko war a def sax tiitar. déggoo bi am diggante diine yi ak kilifa diine yi surtout nag muy entre catholique ak musulman vraiment nañ ci sant yàlla gërëm ko ak ñi ko yàgg di dox ba fi ñu yegg si tey moo waral sax tey stabilité bi ñu am te buñ ko sàgganee mukk parce que réew yi ñu wër yëpp gis nañu tolof yi ñu am ñuy sant yàlla bi ñu yàlla mayee njiit ay président yi fi nekk ku nekk góorgóorlu béy sa waar di gën a gërëm tamit les forces de l'ordre parce que boo gisee ay Mali ay yooyu yëpp yëngatu tamit foofu je crois que dañ fa néew doole mais di sant liggéey bi nga xam ne les forces de l'ordre ñu ngi koy def te du ñu wax ñu ngi def avec efficacité parce que lu ñu nekk fii di warante di coow mun nañu dem tëddi nelaw xam ne am nañu wóor ñoo xam ne ñoo téye suñu kaaraange maa ngi leen di ñaanal yàlla gën leen a yokk xel gën leen a may kantan bi ma ci paree tamit ma ñëw ci politique bi c'est vrai langue politique moom mënul bañ a yëngu mais na nit ñi xam rek ne loo gis day wéy et que réew mi kenn gënu ko bëgg keneen sa morom ak loo ànd ak xadar ñun ñëpp bokk réew mi et damay ñaan ñi jiite ñoom def nañu seen kentulaay kantan ba indi ñu fi ñu indi ñi nekk ci opposition bi tamit bëgg nañu jot yegg si toog nguuru te dama foog tamit ku nekk dafa bëgg a jëmale Sénégal ca kanam donc nañu teylu ànd ak tey surtout
mbir mi du yëfu saagante du yëfu xeex boo xam ne da ngay jéem a éliminer sa morom dimanche ba le passé Yeesu dafa ne sax soppal sa mbañ mooy bul jéem a éliminer sa mbañ bu ko jéem a yàqal dafa ne sax sa mbañ dañu amal njëriñ boo amee mbañ ku ne am na mbañ am na koo xam ne dafa lay bañ parce que yow la munoo ci dara mais mbañ daf ñu amal njëriñ ñu ngi ñuy ràbbal ku am mbañ bu ko jéem a éliminer respecté ko. C'est vrai que xëccoo bi day métti mais nañu ànd ak tey ak dal te bu ñu fàtte ne ay nitu diine lañu tamit après tout seen tur moo fii des ëllëg et que waxtaan rek lay mujjee. Donc vraiment maa ngi leen di ñaan ñu góorgóorlu wut jàmmu Sénégal parce que kaw kenn soxlawu ko te xam naa de toute façon yàlla may nañu kàntan boobu ak yiw yooyu mais nag nañ ci tamit def suñu loxo góorgóorlu ci donc na ñi nekk ci politique ànd ak tey lu yàlla dogal ki war a jiite réew mi yàlla dogal na ko ba noppi mais en même temps aussi ñu doxal yoon. jéem a respectante ku nekk respecté sa morom et puis voilà ñu mën a déggu bañ a xiiroo ŋaayoo xër ci dara baax na mais xër bu ëppee rek du baax. merci beaucoup comme ni ko Abbé waxee noonu nee na xër baax na lool waaye bu ëppee dafay indi loraange. kon muy ay kàddu yu am solo yoo xam ne ñu ngi ko jëlee fii ci paroisse bu Ngexox. muy première su crème boo xamante ni suñu mbokki catholique yi moom lañ ko tàmbali moo tax tey ñu defu leen interview bi ak Abbé Latyr Ndiaye jiite jàng bi nekk fii yëpp ci boo xoolee. Ngexox Ngariñ Ngaparou Somone muy ay dëkk yu am solo lool nag yoo xamante ni suñu mbokki chrétiens yi wax dëgg yàlla catholique yi dañ fi am ay bâche yu mag a mag doon lu am solo. lu mel ne Ngexox ak ay ngëriñ ci magistère bi nga fi nekk nii xanaa bala nga fay jógee nii incha allah promotion bi yokk nga dem ca kaw moom foog ñu am église bu bees. man daal waaw mooy sama mbébét parce que bon moo gisee sama parcours cathédrale laa commencé depuis 88. ma def fa toog fa 5 ans après ma jël émission Jour du Seigneur mooy bi am dimanche tous les dimanches. RTS def ko pendant 15 ans après ma dem Gorée jóge Gorée dem Sacré-Cœur Malenfant foofu ci ville après ci laa dem faju ji Allemagne dama amoon problème ak sama oom yi ak football parce que dama doon football nawetaan moosuma xalaat ne dina bàyyi. Votre chaîne Ngexox TV. Ngexox TV, c'est une chaîne télémédia bi leen gën a jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngexox TV indil na leen lu bees. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngexox TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngexox TV.